Assalamualaikum guys, Assalamualaikum family, Assalamualaikum all around the world. Mr. Jam on Family 221 TV guys. Respect. Information bi ñëpp xam nañ ko actualité oblige buzz mooy xew temps yi gis nañ fi Ngaaka Blindé ak Dip Doundou Guiss ci wàllum rap bi démb ñu gis fan yi yëpp sax laay wax ñu gis Wally Ballago Seck ak Sidi Diop non mbalax mi neex na game bi neex na fan yi moom lu may gis ci milieu showbiz bi daf ma neex trop parce que concurrence bu amee ci mbir rek dafay tax mbir moomu jëm kanam mais nag na nekk concurrence bu saine Wally Ballago Seck Sidi Diop fi mu tàmbalee xam ngeen ko Wally génne woon na fi benn son tuddee ko yoon wi teguñu ci diir Sidi Diop génnee yoonu géej mu nekk ñaari son yoo xamante ne ñu ngi ciy sensibiliser ndaw ji nga xamante ne ñu ngi doon jël gaal wi nante ñu jubale ji Espagne fi ñu nekk ñu tegaat ci ay fan Wally génnee beneen son waxtaan si teguñu ci diir Sidi Diop ñëw ak wax dëgg ba démb Wally génnee single bi ñuy naan xippil xool di ci rendre ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour à travers morceau bi nga xamante ni kenn nëpp dootu ko présenté kenn ndax ñëpp xam nañu bi mu doon ñu déglu Wally te ñëw. dem nga dem ba mu yàgg nga fàttali war xamatoo mën a toog maandu. mi ngi noonu gars yi yéen a ko déggantoo ciy Wally Seck ciy gone faramaan ren gi le prince de la musique sénégalaise mu nekk morceau bu neex lool morceau bu am solo bu ñu jógee ci Wally te ñu déglu li nga xamante ni mooy Mbarodi Sidi Diop ñëw tamit ne ko pare gu ma Wally xaaral ma rendre hommage sa pap ki ñu naan Papa Thione à travers ce morceau Mbarodi ñu déglu Sidi te ñëw gars yi tey mu neex de. jamono soppeeku na. gars yi ñoo ko déggandoo morceau bengo doy na waar trop su ma ne Wally le prince de la musique sénégalaise te muy ne Sidi Diop l'étoile montante en grande pompe de la musique sénégalaise mu nekk ñaari ndaanaan yoo xamante ni Sénégal dañoo am yaakaar su ñoom trop ngir ñu jëmale musique sénégalaise fi nga xamante ni dafay weesu sax ñun suñu njort te loolu lañ soxla ci musique bi ñu ngi koy gis ci ñoom ñu ngi siy bàyyi seen weewu tànk gis nañu Wally Seck liggéey bu am solo bi muy def ci wàllum musique bi ba sax ñenn ñi surtout fans yi naan bu fi suñu papa Youssou Ndour jógee Wally fiy teg tànk waaye nag Sidi Diop mi ngi ñëw de te nañu ko lu mu la may dara mais nag lépp gars yi ci concurrence bu saine rek ndax concurrence bu saine dafa bokk ci compétition léegi nag la question que je me pose man li may laaj mooy ndax dafa am ci biir staffu Wally koo xamante ni dafa xam Sidi Diop mu jël ay information di ko jébbal Sidi Diop wala boog ci staffu Sidi Diop dafa am ñuy jokkoo ak Wally di fa jël ay information di ko jox Wally parce que mbir mi doy na waar trop ay single yu génnandoo boole ci EP bi génnandoo ci même jour EP mooy EP comme album la rek mais mooy gën a gàtt daanaka ay 4-6 titres nday am du ko weesu mu nekk buzz def effet ndax marketing la kenn xamul ñëpp ngi toog di laajte lu mu doon kenn xamul ñëpp ngi toog di laajte de toute façon doy na wax trop entre Wally Ballago Seck le Faramareen ak Sidi Diop le Golden Boys doy na wax trop tàng na jër lu ci mut am daal coach leen ñu suba même heure ak Mr Thiam dinaa jël EP bu Wally Seck faram fàcc ko ci kaw ba ci suuf ma jël EP bu Sidi Diop faram fàcc ko ci kaw ba ci suuf daaw du leen ci kump léppay leer nañ fii lay xewee ci Family 221 TV guys Mr Thiam la woon ak yéen sur la chaîne Family 221 TV like abonné partagé guys bu leen fàtte ñu ngi Facebook ñu ngi Instagram te léegi ñu dem TikTok ñu nekk yéen la c'est la famille Mr Thiam in the place to be on Family 221 TV ay te ñu dem